waaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla ndax yëg ngeen ni ci juróomi at yi ñu génn Sénégal lépp lu mu doon teg ci wàllu taxe ak l'impôt ci wàllu denrée de première nécessité yi daf ko abandonné ba noppi yëkkati wat 800 milliards ci juróomi at yi ñu génn def ko ci dund gi ngir mu gën a wàññeeku waaye terewut mbir yaa ngi gën a cher ménage yaa ngi koy gën a dund ba léegi où est le problème. soble moom samedi bii dootul dugg si ci réew mi lépp lu ñuy jëfandikoo ci soble ci réew mi lañ koy bayee loolu mooy dogal bi état bi jël Aïssata Tall Sall maître daa mer ba quitté commission ad hoc ba ndax nee na dafa yegg si ne leen Farba mënoon naa teew moom képp mënoon naa teew ànd ak man te mënoon naa teew it ci sama jëmm ji ndax man maa koy teewal waaye bi mu yegg see nee na daf leen laaj dossier bi tax ñu bëgg a teggi mbalaanu kiiraayu Farba ñu ne ko ñeenti feuilles yee fi nekk mu ne kon ñooña la ñuy def teguñ ko fenn ci jaay doole képp la. waa Pastef yi nekk ca assemblée nationale daal ne la muy wax dara du ci dëgg désinformation la ak dénigrement maanaam daal dañoo bëgg a wax ne lépp lu ñu def ca commission ad hoc boobu dañ koo teg ci yoon. waa añama ngay waajal manifester ak ñooñ APR ña nekk ca Paris ngir ñu wàcc Farba ci jàmm ak salaam nees ko mën a waxatee Oumar Sow ak Abdou Diallo ba tey yoon a ngi leen teg loxo Ardo Gningue moom ñibbi na waaw njàngale mi. état bi dinañ fab lu war a tolloog yi 2,000 jàngalekat ngir ñu dem rejoindre classe yi waaw mbeddi Fass gone gu ñuy wax Fallou Fall dañ ko jàpp ndax viol lañ ko tuumal waa ko ñoom yëpp àndandoo def wenn say ngir bëgg nu wàcc ko benn xale bu nekk fii Rufisque am 18 ans moo violé ñetti daam ma ne ko booy yow mun nga violé ah c'est pas possible. Zarko ak Franc tey CNG convoqué lañ kii nii Ama Baldé maanaam Franc Zarko waaw. mënees na ko wax 300 millions ci trafic de bois la ñu jàpp foofa ca Casamance mitti na ñi doon jàllale nit ñi jël Barsamba Barsax ca Kayar jàpp nañ leen.